l'éducation de la santé. fan la race génnee. ah jàng génn. waaw yaa ngi jiite yaa ngi diriger. ñëw un Babacar Diagne fan la jóge. waaw dama xool. xoolal kii mais ñu xëy suba yow Pape Alé nga xam ne quand il était dans l'opposition mais li mu doon def amul Sénégal journaliste bu taxaw yëg waxuma nag booy ñu ndaw ñi mais amul journaliste bu Sénégal bu sañ a taxaw waxanteeg sa aqulaay taala nga ne yow li Pape Alé def journalisme la. waaw Pape Alé jàngul lu ñu jàngul ñun li ñu jàng moom jàng ko. ah déedéet li mu jàng ñun li ñu jàng Pape Alé jàng ko. il n'est pas plus journaliste que nous. Ce qu'il fait, ce qu'il a fait, et ce que j'ai toujours dénoncé, c'était tout sauf du journalisme. Et il l'a assumé. J'ai toujours dit que pourquoi moi j'ai le plus grand respect pour Latif Coulibaly, Yakham Mbaye et autres. Moi, ils ont dit, redit, martelé partout qu'ils sont d'anciens journalistes. Ils ne le sont plus. Mais Pape Alé, sous couvert du manteau de journaliste ak ay talibem ces ouailles hypocrites naa fekk mu ñëw taxaw tout ce Pape Alé fenn lay dóor pouvoir tagg Pastef il faisait quoi de la délation day toog ñu jox ko ay information contre Doudou Coulibaly mu ñëw toog lire loolu ana investigation day toog ñu jox ko ay dossier pour yàq mu ñëw taxaw wax léegi celui-là il a fait de la prison. Pourquoi? Parce que il a violé toutes les lois de ce pays. Waaw. Bi mu ñëk violé moy bu journalisme yi. Le journaliste la ñëk violé. Mais kooku tu veux l'ériger au rang de responsable. Xaaroo mais suba journaliste Sénégal yépp faites comme Pape Alé dem leen fenn ji. Pour fallu. Dem leen xoolal dem leen mooy bu leen waxati dëgg. Mooy bu leen respecter seen charte métier. Mooy bu leen jàngati bu leen amati diplôme bu leen nekkal journalisme tëj. waaw. jàng leen fen jàng leen yàq jàng leen délation. pour nekk directeur général RTS. ñu yëkkati ko koo xam ne ni musul nekk chef de desk. non c'est la vérité. Pape Alé n'a jamais été un chef de desk. alors je suis complètement anticonformiste. mais te lu ma wax nag laay gëm lu ma gëmul du ma ko wax. Pape Alé. Par principe comme ni ko Chérif waxee ñëpp waxee ko mais aussi man moom sama mag la te man fii bëri na ay journalistes yoo xam ne wax dëgg yàlla duma leen nawuma leen ba naan leen samay confrères lañu ba leen di déglu wala di leen lire mais Pape Alé mii man ñaari liveur seen yi ñuy def liveur ñaar dong laa ci déglu muy moom ak Françoise Hélène Gaye laay déglu parce que duñu saaga dinañ wax li ñu war a wax te Pape Alé boo koy déglu di nga gën a xam li xew ci réew mi te aussi événement élan de solidarité bii mu am néew na journal gëj na koo am te nag ñi bëri ci ñu koy jàppalewuñu ko ci ay affaires professionnelles naa si dellu si mais nit ki si boobu lañu jàppale parce que Pape Alé nit ku baax la bu weesoo nag journaliste bi mu doon fii kenn mënul naataabale professionnalisme ak talent wam ñun dañ koy déglu ñun waa banlieue bi mu nekk sud banlieue boobu sama genre gi ñi nga reyante pour nekk journaliste ñu nga lycée di def CESTI sous couvert du bac première laa ko commencé def te boobu maa ngi déglu Pape Alé yàlla dogal nag ba ma ñëwee fekk su ko ci langue bi muy sama mag may rakkam mu respecté ma respecté ko on ne se fréquente pas waaye joxante ngeen cër joxante nañu cër te fu ma fekk aussi ci milieu maa war a jóg fekk ji ko mais day jóg ñoo fekk si ma nuyu ma biisu ma ñu waxtaan nangam ak nangam te lu ma dégg moom aussi ci moom dama jël sama téléphone woo ko ñu waxante il a ses positions j'ai les miennes mais on se respecte te tamit respect boobu ma am ci moom defe naa ne journal Sénégal yëpp noonu parce que nit ku baax la il est urbain il est courtois ba pare dafa neex Pape Alé ci boppam dafa neex day reetaan rek neex kafree la xam nga boo toogee ak moom mu dajj la nit ku baax la xoromu te aussi yëfam la ne kon li mu am nii ñëpp kenn yéenewu ko Pape Alé bu doon nit rek mooy tegi lu naqari du am lu ko naqari parce que wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku humainement nit ku baax la li mu am nii
je le répète gëñ na journaliste am ko. moom dafa fédéré. tant au niveau national qu'au niveau international. Parce que nit ku baax xam nga fii kenn moomul kenn. gis nga fii kenn moomul kenn li ko fi daloon na fi Adama Gaye kenn yëkkatul bant yëkkati bruit te man Adama Gaye sama grand la dañuy de temps en temps ñu déggante waaye kenn yëkkatiwul ñu bruit parce que moom nit ki ci boppam moom Papa Alé mooy nit ku baax yëpp ñëpp faale ñëpp xale yi faa ko mooy xale yi moom la ñu doxantoo. donc loolu mooy li ma wax ne kenn yéenewu ko lu ko dal kenn bëggul am Pape Alé Niang am lu ko naqari ndax ni mu def nit ñi la nit ku baax ñu respecté ko te ñu respecté ko ndax ni mu doon ak li mu mel. mais est-ce que ba loolu weesoo. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu sëñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko ci tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacké mooy si man mais day ñaan tamit day li sa xaar gars yi Aïssatou Diop Fall mbëkk Aïssatou Diop Fall dafa am ñaari Aïssatou Diop Fall yu ma leen woon mooy Aïssatou Diop Fall boo xam ne nee na Pape Alé Niang moo bon moo yées moo bon moo nangam xam ngeen bi mu waxee ci Pape Alé Niang mu ngi bëgg a mat une semaine man boobu ba léegi tontuwuma ko parce que dafa am lu ma doon xaar ci moom am ay dossier yu ma doon lijjanti mooy dossier yii nii ndaxte ku nekk xam na ne scène bi dañ koo xamee ci VAR il faut que ma dem indil leen ay waxam démb ci Pape Alé Niang ak ay waxi tayam démb dañ ñoo présenté Pape Alé Niang comme nit ku baax nit ku yiw nit ku yaatu nit ku amul benn problème dem nga ba ci sa biir yi wax nee nga Pape Alé Niang bi muy nekk journaliste ngeen koy diglu ay revue de presse et cetera xaw ma lan journal boobu yaa ngi jàng kon kooku du sa moroom du sa moroomu waaw ba wax bu egg dafa si moom dafa ko moom tey nga ñëwaat ci sa deuxième vidéo bi nga ñuy wax ne Pape Alé Niang jàngul loo jàngul xamul loo xamul fete yéen a ko gën a jàng yéen a ko gën a xam presse ok léegi beneen vidéo bi nee nga ñu Pape Alé Niang baaxul Pape Alé Niang dafa bon Pape Alé Niang amul compétence Pape Alé Niang amul xam-xam saaga la fi nekkee woon léegi sa vidéo bu njëkk bi nga wax ñu Pape Alé Niang dafa baax journaliste bu baax la bu correct la yow moom rek ngay diglu ak keneen kooku sax bëgguma tudd turam quoi mais l'essentiel nee nga moom da nga koy diglu bu baax a baax te li muy def mooy journalisme genre Pape Alé Niang dañoo baax si mais yow Aïssatou bu ma la taajee ne la ñaari Aïssatou bii ban moo ciy fen ak ban moo ciy wax dëgg lan nga may wax parce que ñàkkul ne am na bu ciy fen faaw daay am buy wax dëgg am beneen boo xam ne la muy wax mu ngi ci ginnaaw dëgg ñaar rek moo mën a nekk bii Aïssatou bii mooy wax dëgg Aïssatou bii waxul dëgg soit nga ñëw Aïssatou bii waxul dëgg Aïssatou bii mooy wax dëgg yow yaay def sa jugement parce que yaa waxoon démb lu baax si moom tey nga waxaat lu bon si moom ne dafa baax suba nga ne dafa bon gis naa la nag nga ne da ngay pelantuwaate yow da ngaa yebaate parce que yow mun a xaw ma kan nga pelant ci waa Walfadjri yi ay Modou xaw ma nan parce que benn xaw ma ci Walfadjri la nekk daal yaakaar naa ne xam ngeen Modou Diouf su ma déggul ak beneen femme bu nekk foofu noonu nga ne da nga leen pelant yow yaay kan ba kenn du wax si yow wala boo waxee kenn du la tontu yow yaay kan ma wax ngay saaga naan dañoo non déglu leen li mu wax sax. du gouvernement actuel ñu gis sama tur Aïssatou Diop Fall porter plainte contre quelqu'un ñu dem naj nday plainte bi ñu dem naj nday plainte bi ñu dem naj nday plainte bi. C'est pas bon. Parce que tout simplement il pense que oui pour faire plaisir à Sonko. man nag Aïssatou Diop Fall yow kan moo la jox autorisation bu toll ne nga nekk ci réew mi di wax loola neex nit ñi te nit ñi buñ la tontoo nga ne da nga leen di pelante loolu doyul de nga ne da ngay saaga justice wala ki nga jàpp ne moom moo aj sa plainte quoi yow plainte bi kañ nga ko fii dugal bañ koy aj ak yow lan nga yebee waa justice ba naan dañoo aj nang waaye bëgguma wax sax li mu jaar mais yéen dégg ngeen ko yow yaay kan bay taxaw ci penc bi devant tout le monde di saaga nit ñi quoi di saaga yow yaay kan bay taal sa rajo taal sa télé taal sa seen YouTube di wax nit ñi lu la neex yow nga ne ku wax si yow nga ne da nga koy pelanti justice nekkatul ci seeni loxo police ak gendarmerie bi ngeen jàppee woon benn kaafu ngunu boo xam ne da ngeen di jàpp xool nit bu leen neexul ngeen jàpp dugal foofu loolu jeex na
bu dee loolu leer na sa bopp na gën a leer sa bopp bu leerul sa bopp nga leeral ko sa bopp wala ñi la jege leeral la ne la police bi ngeen jàppoon di ko manipuler di tëj ku leen neex ak di tijji police boobu jeex na c'est fini lépp dañ koy teg ci yoon te yow bu ñu tegoon lépp ci yoon yow waratoo wax yow bu ñu tegoon lépp ci yoon heure bi daf la waroon a fekk ci ginnaaw ngunu yi ñu tëj la foofu parce que mérito woo taxaw ci ay plateau wala ay télévision di wax soof nga torop nag soof nga te bari nga wax war nga may nit ñi jàmm yow kenn xamul nit nga kenn xamul loo doon yow est-ce que amoo feebar dañu ko nëbb am na feebar booy soxaale quoi parce que yenn bon xol yi nii feebar la yow am na luy ni bax yi sa xol bi loo moo xam ne yow leer na la ne lii metti na la te mënoo si dara mais muñal li lay metti xam nañ ko mooy lii ngeen di gis ci réew mi Sonko Jomaay bii mooy dagg seen xol yi mais di ngeen ci dee di ngeen ci faatu de mais bu soobee yàlla di ngeen ko gis ay 50 ans ci kanam waaw waaw mais bu ngeen def ngeen wut ci yii gis ngeen yii jurement yii baye bu ngeen ut ci lu doy def ko ëpp maa ngi waddal affaire bi sax baye bu ngeen ut ci lu doy def ko seen frigo yi di ci féexal seen xol yi soit di ngeen faatu léegi te seen heure faatu du jot parce que xol yu bon yi ngeen di waxee ak arrogance bi di ngeen ñu may jàmm réew mi dafa am yoon mais di nekk ci sa plateau kum la neex saaga ku la neex xas ku la neex di jiñ nit ñi ay mandikat ak lu nekk nga wax ko nii après yow nga bëgg a taxaw nga ne ku la tontu da nga koy pelante di pelante waate ay waa Walfadjri waaye yow da ngaa yebaate mais boo paree balaa ngay dem nag ñu wax ñaari Aïssatou Diop Fall yi ban moo ciy wax dëgg ak ban moo ciy paccal forox parce que benn moo ciy paccal forox beneen bi wax dëgg yaa wax ci benn nit ñaari qualité yu bokkul nga ne ku baax la waxaat ku bon la kon da ngay wax ci bii dëgg bii nga fen ci wala nga wax ci bii dëgg bee nga fen ci yow nag yaay tontu sa bopp parce que ñaari yëpp yow la kenn sosolu la xam nga buñ la diffamé woon sax nga ne waaw mais kenn diffamé wu la yow yaa wax fii yaa waxaat fii te li nga wax fii ak li nga wax fii sama diamétralement opposé kon kaay nga wax ñu ñaari ñii kan moo ci doon fen ñaar ñii kii wax ji da doon fen kii moo wax dëgg wala nga ne ñu kii moo wax dëgg kii mooy fen parce que ñaar ñëpp mënuñoo waxandoo dëgg parce que kii ak kii ci benn nit lañ doon wax te li kiy wax ak li kiy wax ci nit ki ça fait diamétralement opposé kii dana daa baax kii ne daa bon kon ñaar ñi am na ku ciy fen kii mooy fen wala kii ñëwul nga leeral ñu ñaar ñi kan moo ciy fen kan kii moo wax bu baax bi wala kii moo wax bu bon bi ndaxte yow yaa wax fii kii daa baax yaa waxaat fii daa bon léegi kan moo ci baax ak kan moo ci bon Pape Alé Niang day baax rek wala mu bon te boo nee daa baax fen na fee boo nee daa bon fen nga fii benn nga ci choisir ci ñaar yi nag mënoo jël ñaar yëpp nga leer nga xam ne fii nga ñuy fekk moo leen yoon moo leen justice moo leen kaso yi moo leen nit ñi boo leen waxee dañ leen di tontu te façon bi ngeen waxee façon boobu lañ leen di tontoo boo leen bañee ku leen manque de respect ngeen respecté nit ñi mais taxaw ci sa plateau di saaga ay waaye yow yéen moo bi mu tudd na yéen dégg ngeen ko mais tamit nag est-ce que man naa daal wax dëgg yàlla baax na mais en tout cas ñun fii ñun moo leen réew mi de li ngeen fi amoon jeexal ngeen ko fi mooy seen jaay doole googu reewande gi di saaga nit ñi ku leen tudd ngeen yóbbu kaso ku leen xool bët bu ne suuf a ngi ci ngeen yóbbu police ñu tëj non loolu jeex na c'est fini fii ñu nag yéen a fi nekk loo leen wax dañ leen di ton soo leen bëggee ku leen respecté ngeen respecté nit ñi yow fii ngay traité waat Walfadjri ay yelwaankat ak ay lu nekk nga wax leen ko Pape Alé Niang moo bu nekk traité nga ko waa léegi yow nit tontu la nga ne da ngay plainte ko yow yaay kat yow ma wax ngay saaga waa police xaw ma waa gendarmerie ñoom ñi nga xam ne fa nga yóbbu woon sa plainte ndax yaa ne dañ ko nangam taana aj ñooñu ngay saaga noonu xëy na ñoom dinañ lijjanti seen problème ñoom seetaan nañ sa vidéo en tout cas réew mi moom dafa am yoon te yoon dafa war a dox bañ sentir na mu ngi dox nag am na yoo xam dafa ëpp quoi vraiment di bàyyi nit muy toog si plateau di wax nit ñi lu ko neex di n'importe quoi ba noppi di oser naan da ngay plainte waate fi laa yemale vidéo bi sax. waxoon naa joxe hélas bu yàgg xam lay xaar pour jox ko.
jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima la tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox donc nga cay dem 100% corossol ba moo daxati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw ndax am na meew ak ndox donc nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrima naturel @gmail.com. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.